kon ñuy jàng mudaafu laazim la doon xiyaas ci mudaafu laazim faala bil fatx bu nekkee mudaaf fiqlu ba di laazim dañ ko waroon a kasra ci mudaro yi jàdd xiyaas ñu dàmmu leen nag moom lañ doon jàng ba yegsi fi ñeen fukk la ak juróom benn borom téere bi lim na ci ñaar fukk ak juróom ñett kii yokk ci yeneen fukk ak juróom ñett moom la wax ne wa maxsana niyatin ashrin kamatta bihi yamuttu sajja wa sajja axa ay saala wa maxsana niyatin ashrin ak mbir mu muy ànd ak fukk ak juróom ñett bu la ne ay jànga wa maxsana niyat axarin wala wa maxsana niyat axarin ànd naag yooyu nga waxoon yeneen fukk ak juróom ñett ka matta lu mel ni matta bay firi jokk na bi yi ci moom laazim la waaye mu daal xam nga dañ koo dàmm ne ya muttu saal bi nee na ya muttu bi qurba zayna bayni kilayhima ilayka wa qurba qaalibin wa saidi ya muttu dana jokk naan fulaan ya muttu ila fulaan bisila ma nga jokk jëm ci diw bi silatin ya muttu danaa jokk bi qurba zaynabay ni ci jegeñaaleg ñaari zaynab ya kilayhima ku mu ci ñoom ñaar kilay ko jëm ci yow wa qurba qaalidin wa saidi ak jegeñaaleg qaalid ak said matta ya muttu ka matta bihi ya muttu naka noon sajja day firi yol na almaau ndox na sajjal ak yol mooy masar ba fa huwa sajjaadun wala sajiidun ismu faal ba àndaaleg bi siixatul mubaaraxa qaal benn shaar ne na saqa umma amrin kulla aaxiri laylatin xanaatimu suudun maauhunna sajiidu saqa yàll na nàndal umma amrin kulla aaxiri layla ci bépp mujja guddi xanaatimu ay niir suudun ñuul niir yoo xam ne maa wun na seenu ndox sa jiidu aji yol la sa jiidu mooy maxallu shaahid bi ismu faal moom it ya sujju dana yol al maa ndox mi naka noonu sajja bay fi daw na batnu biram bisiin ay raqa alxaariji min batnihi moom it ya sujju la ñuy wax axa bii firi saqat na moo tax mu firi ko ay li mu firi mooy saala saqat na ya uxu salaa bi teg ci ka axa ngay tëgg axa aslu cosaan ni moo doon axa ñu ne axa comme ni ñuy waxee tavanna ci tavannana ñu jël benn nuun bi soppi ko ak yaa ne tavanna comme axaxa ñu jël benn xaa bi soppi ak yaa ne axa qaal nee na qawaafiya kasfilaani ida stamara fa laysa yaruddu madhabaha tavanni naadaxatu zubyaani qawaafiya ay daaneli way kasfilaam yu mel ni ay bët ida stamarat buñ continue fa laysa yaruddu du delloo atavanni njortu madhabaha seen dem waay yokkuti saqatil jaraadatu mooy njéeréer bi samp na ab géenam di nen luub na te suqu al jaraadatu yaani xarasat danabaha li tabir wa adda jiifiri xiiru na xeetu salinu gilem la adda al bairu ya uddu mooy raddada al xanina fi jaw fi mi deltoo ay jooy ci biiram naka noon xadda bii firi mere na alayhi yataadda bi ala xadda alayhi bi maanaa xadiba ya xuddu alayhi masdar bi mooy xaddan ak xiddatan laa xaddahu waxuma xaddahu bay firi daytal na ko moom fa muaddaa la
kon buñ ko damé né yahudduhu qiyasuna wala haddat wahuma haddat bay bi teñu na almaatu jigen ji mom fa fa yati dañ ci ñew kon hadda alayhi merena ko mo damuy wax arra jibri yughna adh-dhalimu babu gurri madar bi uraran bi ma'na saha ya'ur bokku la xarra bayti ramuna al ibil jeme mom dal ci ñew ci kanam hasa bi fere ngalawalna hasa ngalawalna al shimaru bamme hasa al shimaru sutatan ak ngalawal bi bamme moy barafa wa damma ubunayhi wa ada wa mata'a bi zanabi moy bamme ngalawalna tapé na ñaari nopam dawna ودي من جعل أبجنم الضرط وضم أذنيه وعدا ومسع بذنبه لن يحص الحمار لطت ناقة لطت ويتقل أبجنم ناقة جلم جيهن لطت بذنبها تلط أي ألفقته بين فقذيها لم نجيهن بدوك وجدك لنهار لفهم قال لا نجعل الباطل حقا ولا نلط دون الحق بالباطل ولا نلط دون تقوى بالباطل دون الحق كوكو بيت بوب لاكو جيتون بيت بو شوب دا إنا إذا مالت دواعي الهوى واختلط الحابل بالنادل لا نجعل الباطل حقا ولا نلط دون الحق بالباطل way lapp nag léeg léeg mu nekk mutaaddi ñu ne lappahu bi maanaa alsaqahu waxoon naa la ko yii ñuy damm yi si bari dañ cee gendeeku ay mutaadlaasin lañ gaa waaye dañoo gendeeku si leen maanaa ya ak taaddi kaffa kadalika da nga naan ya kuffu kaffa basaruhu mooy aniya gumbala kaffa wa fi nekk na ci kuffa moom li gën a bëri dañ koy def mabniun lil maful mais kuffa basaruhu mu da tax dañ naan huwa matfuf matfuful bahar matfuf bi mabniun lil maful ismu maful la boo xam mooy taxaw taxawaay ismu faal matfuful bahar mooy ko gumb ab gisa comme la waykat waxoon ajibat amratu min naati laha hal yujidu naata matfuful basar bintu ashrin wa samanin qusimat بين غصن وكثيب وقمر انا عمره جيين لا يمنا من نعطي كي ملال جماي ملال لها هل يجيب من نحن نعرف دل أن نعطي ملال مكفوف البخر كو قمب أبجس مكفوف من بدنا يكف نحن شق بدنا يشق شق مو يقول لكنا طرفه وكتب دم أبجسا ويقول نجم تكو فعلا مكافح ay nadara ila shay'in la yartaddu ilay tahu may xol mbiram manam may xol ben mbir rek ab batam delu ci watul kulle ko rek do xol moy ki faatu ginaad na baye batam kulle ko ñu la shaqqa basaru yashqu wa baqa ne yok ci baqa ya bokku lañu wax baqa moy dari na wax مدر موي بقن البقاحا يعني أكثر الكلام فهو بقاح اسم فاعل قال لأن يكدنا وقد أخوض بالدوى المزمل أحرص في السفر بقاح المنزل أحرص موي كلو في السفر بنك يتوي تكيه بيلو دوا فهي بني يتكلم من بقاح المنزل تبري شو تكلم naka noon fakk bi fere màggat na alcheikhu harima mooy màggat na ya fukku laa bi maanaa xalasa fakk bay fere xobbina tayne ko wala yu mel noonu wala xobbina kujaan bañ jàppoon moom fa mu abda fakk bay fere basana it walaa bi maanaa xamuxa moom faqat magaa lesoon na wa akka bi fere tàngana alyowmu bëccëg bi ya ukku akkan mooy masdar akkan ak tànga ay istadda xaru
فهو عق هذه تانغلا ومنه تلك حبار بيوعن ذهب العكاك ذهب العكاك مهي تانغلا ويدم جلتا وعق اليوم غم جادن جي من غم مومي دنان يغم غم مهي فرزقنا يغم أمت مجنة بنداي أمنا أمت أي خارت أمنا تأم حنا بيجري جارنا عنه ونسكو ولا حنا عنه معرضا كملا مدنا ونجري معرضا كملا مدنا حنا عنه وحنا بجلدة عن ويدد ونقو قناو حنا عنه معرضا برمو أجدده كملا مدنا legui benn ci def borom tere bi moko indi koku way aji yo ko dina won ni wax ni benn bi ci won moy khassat khassat tawamikin khassat ay ka'asa dafa melna khassat moy gelam gi daru def xamu da Allah mom kenn taqussu mu ramay da ta'asa da melna khassat ma'nan wa hukman waaw kon li moy mudaf la ni yi da xiyas sen mudaf ñu damulé da xam nga ni mudaf la ni ci doon xiyas moy mudaf am dañ ko wara kax la wa ñu damulé rek moy dañu gëndé ko ci ñom ak ta'abbi dañu gëndé ko ci ñom ak ta'abbi legi nak bindi ci top inshallah ñu jàng yi nga xamné mom dañu mën ñaari anam moy bañ ta da xiyas téwul xiyas nañ nangu damu ak kasra واعي وطل وجهي صد نار انامي صد لغي دايليم افعال وي دا خمنا اي مضاعف لا جلاب ني ورونا كسره المضارع لك واي نيوم ني نانغو كسره اك دام صد داي نانغو يسد اك يسد صد عنه موي دد نكو شدودا اك دد شدودا موي مصدر ni ngi koy moy araba dabbu ra'ayta almunafiqina yasudduna 'anka sududan yasudduna fa wadan ko dam wa sadda minhu mujalgatay min sadda minhu bi ma'na bajira bajira moy yaqadna alquran na idha qawmuka minhu yasuddun ni dal yasudduna wa ni dal yasudduna bil kas idha qawmuka ba nga xamé né saw nit yasiduna dara yoqat minhu kon yasiduna anka fo ba an la jalgatay ci nak yasiduna minhu la ka mana'a wa huma sadda gay fi tarana saddahu mum fa mu'adda mo nga jangi taw wa innahum la yasiduna hum yasiduna fi'l mudari' marfu' bi thubut nun li annahu min afal khalq al waw fa'il man minha sukun fi ma'al rafa hum maqul bi man la sukun fi ma'al nas kon sadda an ak sadda min ak sadda hu bu ci ne la muy firi akta bi firi zankalona ash'aru kawarda akta ash'aru bi ma'na kathura wa huwa afifun adi rankalona momit nanguna ya ussu adi ya issu wa qarra qarra bi firi ربنا نانغونا يقر اك يقر قر اصلدو اصلدو موي دجي دوي لي ميتر بوا موي دجي رفحنا يقر اك يقر قر اصلدو ولا قر الانسان بمعنى سقط سقط ربنا من النار والكفر كفر كنك افصح لي يقر ولذلك اجمع عليه القراء فيت الجانين الأخرى يبدكون أنك ويقرون للأذخان يبكون ويزيدهم خشوعا يقرون يبدكوا كثرة كن كثرة جموغنا خضاعا حدت بيثر تنين المرأة جيين جي حدت المرأة تحد التحد حدا ولا حدادا موي مصدري بالكثرة حدادا فهي حاد أجي تنين يعني لنزر ما يتركت الزينة لموت زوجها
dañ ko tëgg afala comme ahabat ba tey teññu na ixdaadan ak teññu afala ifaalan ismu faal ba fa hiya muhiddun boobu sax moo gën a siiw ahabat ixdaadan hiya muhiddun walam yaarif al asmaiyu gayra asmaiyu nee na moom xamul lu dul rek ak muy ahaba yuxid ahabat tuxiddu léegi jëf la goo xam ne góor du ko def jigéen rek moo tax ahabat ixdaadan ismu faal ba hiya muhiddun jarul def saa wa sarrat sarrat gii fi ni kare na al aynu bët ndox bi tasurru ak tasirru wala sarrat innaaxatu dañ ko jëfandikoo ci gëlëm mooy gëlëm gi saw di kerkari ñu ne sarrat innaaxatu tasurru ak tasirru wala sarrat ittaanatu ittaana mooy dëbb gi fi nga jam bi ma ngay sànni deret ju bëri di kerkari tasurru ak tasirru moom it mooy xoosula fa hiya sarratun ismu faal baykat nee na jaadat alayha kullu aynin sarratin sarratin mooy bay carcar yi bëri am ndox fa tarag na kulla xadiqatin ka dirhami jardin yëpp taaru ba mel ni ab dërëm jaadat taw na alayha kullu aynin sarratin fa tarag na kulla xadiqatin ka dirhami jabda giisuñu farlu na man ka nga xam ne amila liggéey na ya juddu ak ya jiddu jadda fi amalihi mooy qasadahu bi himmati jiddan ak farlu al jaddu bin juddi nekk na ci farlu benn saare na bi juddi laa bi jaddi kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mudd bi juddi ci sama farlu am nañu koy nakkiraal tan ngeen ko bi juddin ci farlu waaye laa di jaddin du ci ay maam kullu majdi bépp tedd la nitam koy amee ci farlom bi jiddin laa bi jaddin kullu majdi faxal jaddin bilaa jiddin bi muddi faxal jaddin ndax maam bilaa jiddin ci lul farlu ndax loolu bi muddi nekk na di aji jariñ bi muddi min addaa yuddi jiddan nii noonu mooy matar bi dañ koy tëgg afala moom it comme ajadda mu juddun ajadda mooy farlu na ba tey yuqaal dafa am innahu la jaaddun wa mujiddun jaaddun mooy ismu faal si jadda mujiddun di ismu faal si ajadda laa jadda waxu na jadda gay firi góob na dog na atam rafaandal na ja di maanaa qataahu boobu moom fa muadda te xam nga ne ñu ngi si mudaaxat laasimi yi jadda xeer nangu neer anam waaw jadda gay firi góob nag donte moom mooy cosaan ci bii firee koo farlu na ci moom la bàyyi ko waxu wa aslu jadd fi amal yi parce que ki farlu ci liggéey mooy dafa dog jadda dog na atana dànd ma ja yow mi farlu it mooy xataa anhu kullama siwaahu dog na lépp lu dul liggéey bi rek xataa anhu dog na wélit liggéey ba kullama siwaahu wan xataa ilayhi mu dogu rek jëm ci liggéey ba dolli ci sarrat bii firi dog na alyadu loxo bi loxo biñ dagg mu tàqaliko ñu ne tarratil yadu tatorru wala tatirru wan nawaatu ak kemb bi ànd raq kemb bi ñu tog mu taj ba tàqaliko moom it ñu ne tarratil nawaatu tatorru ak tatirru mooy baana faa facci ne laa tarraha wax ma tarraha bay firi faccal na ko boobu bi maxna adaanaha moom fa muadda gis nga ko mutaaddi la wa tarrat moom it kasaalika ñoo bokk lu ñuy firi tarrat bittaa ak tarrat bittaa yépp mooy dog na ba tàqali ko benn bu ci nekk mën naa wut morom wa darrat bay firi joox na an naaxatu wala darrat al musnatu niir wi sa durru wala sa birru darran ak joox xaal baykat wax na indul xay bi diimatun xatullahu fiha watafun tabaqu l ardi taxaraa wa tadur taxaraa wa tadir nangu na dàmmu ak kasra jamma bari na almaau jumuuman am ak bari ya jummu ak ya jimmu jamma almaau bi maxna kasra xaal ya jummu ala saaqayni bada kalaalihi jumuuma uyuni lxasi bada almaqribi
يجم دنا بري نقوى مو بري على ساحين تنياري يلي بعد كرالي جناب مضايا بلطم جناب أغلطم جموم عيون الحسي كم بري بطن ضحي سيان كان سيان بعد المقيد جناب فار الغفار وموين من يوزع بير بندعم جناب أجل وابري شب بيكري صور مع حسان أوفف يشب دنا صور أذ يشب شب حسان بمعنى نشطة مصدر بموين شبابا أكثر شبابا بالكف لا شب وهما شب بيت تعالنا النار فورثا بمعنى أوخدها منفم معدة عنا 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 بيجري جارنا عنن ولا عنن مصدر موي ظهر امامك مومن دنجو دغ على ديو دي واخ عنن اغنا يا عن ولا يا عن فحب بيجري خطنا الافعال افعام وي جان نانغو جيغين لو افعوان دنان تفح ولا تفح صحيحا اكثر صوتت بفيها ولا صح عند طمرهم يفق فق قرنا النايم يفق أو يفق بالقاء ويغطى ما يخرج واشتذ اشتذ بيبري جادنا خياس ممدع جاد خياس يشذ أو يشذ مدعب لازم لجنان خيار ما يكثرك فهي منغنا دم أكثر أي انفرد mom dafa wéet dafa bedde ko ay moromam waaw yu nale ñoo jàdd na xiyaas saxa biikri nayna ay baqila saxa ay baqila yasaxo ak yasaxo angu na ñaari saxa nag baykri nayna waaye bokk la boxlu wamay yooxa saxa nafsi boxlu mooy ku nay ba du jariñ keneen dara waaye saxo nag mooy ku nay ba nay ci boppam موراه من أي باقلة ننقنا يشح أذ يشح شحا شحا أذني مهما تربيد من يوتي آية ومن يوقع شحا نفسه فهو شحيح مهما فعل وهم وجاء كفرع بيك وجفعل بكذي شحيح يشح ومفرع يفرع وكم ننقنا بعد ما تكرى بملادين فرع يفرع بين ننقنا قطع ونسيصلت آتيه مدار عبد النكر المخلص من قلنا كيب من يشحو أد يشحو أد يشحو ومثل صد بوجهيه ثمانية عرب وشط وأز القدر حين غلا ومثل صد ملنني صد بوجهيه كناري كنمامية ثمانية يننجر من يتفعل جرم نكتف على جني يو قبنا أي مضاعف لازم لجن يرون قياس مهين كثر لجن وهي جبزنا القياس ننغو كثرة أكبر كم سبب يجي تقول وعي وجهي سبب جرم نكتف لتنجك مهين عرب عرب مهين في رمونا عرّت الإبل جلمي رمني ننغنا تعر التعر فتقوى عرّت الإبل بمعنى تقوّبت فتقوى دن لن دي نياس دام لن دي فجأة لمن لن نياس نجر بني والا ينام برم السحاح موقف رينون تكنا قيفة العدوى تقوى قيفة العدوى نجر رغل نوال لينين عرّا مصدر موي عرّا ماذا قد الزبياني وعنك قتل أبقى ميجيقل النعمان بور بابا لكلفتني ذنب امرئ وتركته كذي العر يقوى غيره وهو رابع إنه يعني ما يتقو بكر
feneen ba noppi bàyyi ko moom, feneen moo tooñ nga bàyyi ko mu dem jàpp mu man, wala bëgg maa jàpp. Mel ni gëlëm gi ràmm nga war koo faj, fajoo ko bàyyi ko di faj beneen bu dara jotul. Ka zil arri yuqwa xayruhu waxu nga te moom borom ràmm ga raatiu aji wari am far la ma ngay faralu mu nekk. Wa shatta ak shatta bii fire tàqalikoo na shatta bi maana tafarraxa mudaaraxu bi nangu na yashuttu ak yashittu yashuttu ak yashittu fa huwa shatitun shatit shatit mooy aji tàqaliko xaal بني شعر لنا وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن أن لا تلاقيا وقد يجمع أمانة ببولة أمانة مدجلة الله يلا الشتيتين نار ويتقلقوا الشتيت اسم فاعل بمملة تثنية من الشتيت ثاني في محل النصب مفعول به للشتيتين قد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن غناو بان جورتو نيوم ñaar كل الظن بيب نجورتو ام تي ني لا تلاقي دير اك داجي دي امات سين ديغنت شط بمعنى تفرقنا ابو الله جل لا كي دون تيخان مورم شطه تقلنا شطه بمعنى فرقه كون فعل لازم يي nangu ko ndam sen mudaron yeb dañ ca gende ko ak saab bi rek waye momit wal aktharu shaqqatahu la gëna bari dañ nan shaqqatahu taqale nako bi tadayif ay farraqo nga dalli ca wa azza azza bi tri wëñana na ngay ma ngay riir ci li nga def ndox di baal ba muy bax nga dégg ni muy baxee loolu ngay dégg kàddu yi moom la ñuy wax azza al xidru azza al xidru azza weñax na al xidru cin la xiina xala waxtuwam baxe bala kaa jàll nag nga xam ne xidru bokk na ci baat yi arab yi di ta'nis kon li leen xiyaas mooy azzatil xidru xiina xalat waaye tëbkiir na ko xëy na ngir majaasi yu tanis la wala ngir loolu way la azza al xidru ya uzzu ak ya izzu boo day binde ya uzzu xamsa gi da koy teg fawxa waawin ya izzu xamsa bi nga teg gi fawxa nibra xiina xala jamono ba mu baxee moom cin la borom saa bi teg ci benn at xiina xalat xalat mooy xalaa afxaal manxuusa yooyu boo ci bëggee jokk taw tanis xaraf brag dafa nekkoon day dañ lu mel ni ramaa boo ko day jigéenal yokk at muy ramaat ñaari sukkoon dañuy daje xayun wa mayi ñaari sukkoon saa buñ daje rek benn ba di dund benn ba dee dañuy xaraf bu dee ba yee di ba xafu may mu joxla ramat xalat li annaha muannasa benn shaar nee na wa xidrin ka kafil xirdi la mustaciruha yuaaru wala man yatiha yatadassamu bu doon ŋàññi aw nit tig nay ak ŋot wa xidrin cin loo xam ne ka kafil xirdi daa mel ni tenqub golax kon tuuti na la mustaciruha deet aji abam yuaaru di abale ko la mustaciru ahaa kon mu annas la wala man yatiha yatadassamu ku fa dem di nit di ko faraatu loo lekk doo fa fekk dara lu niim loo mën a faraatu dali ca xarra biitri sedd na an naharu bëccëg bi yaquru ak yaquru xurram ak sedd xurram bi bànne mooy masar gi boo bëggee ism faal da nga koy fatxa ne huwa xarrun bil fatx la
baykat bi waxoon ida rakibu alxayla wastalamu taxarraqat alardu walyawmu xar. Buñ waree fas ba sol seen mbugi kong doonte bésu set la suuf si day tag taxarraqat lakk alardu walyawmu fekk bés ba xarun aj wa jaaka fariha. Bu dee laasim la bàyyeekoo ci faala bil faqi ci la mu muy jànge nanguo yafilu ak yafu muy la melaat na ni fariha muy bàyyeekoo ci faala bil kasri yafraxu waa mooy yaqarru. Kon mu daara mi setlu nga ne nangu na ñett yëpp fa yusallatu aatihi wa asfat asfat bii firi duuf na naaqatun gëlen gu jigéen. Asfat bi maana ishtadda laxmuha wa saminat comme gëlen gu jigéen la ismu saanel ba hiya asuusun hiya asuus aji duuf la asuus faul la faul saa bu yore maanaam faaxel rek jërëpul def saa utaani góor ak jigéen yëpp faul lay doon. Ni ngay waxee rajulun sabour mën ngay waxee imraatun sabour bu doon sabour kadalik asuus. Qaal mii di soxraw jahiliya way kat dine fa hal tusliyanna alhamma anka shimillatun mudaqalatun summu alcadami asuusu fa hal tusliyanna ma dax dana miisluloo alhamma yitte ja anka walis la shimillatun gëlen gu gaaw mudaqalatun ku dugante ab bind summu alcadami ku dëgër ay yax asuusu di aji duuf mooy maxallu shaahidi. Asfat naaqatun moom it day nangu ta ussu ak ta issu wa kada niki noonu razzal jaraadu jàngoon nañ saqat saqatil jaraadatu mooy luut na samp na ak geenam ngir nan moog razza bi ñoo bokk li ñuy firi razza yaruzzu ak yarizzu al jaraadu. Moo tax ci xarox bi mooy la razza bi taqdimi ra mooy saqa la razzahu waxuma razzahu bay firi saxal na ko bi maanaa am batahu boobu moom mutaaddi la te ñu ngi ci laasim yi ka razzahu ba tey saxal na ko dañ naan razzahu wala razzahu waxuwal ashar moo gën a siiw sax boobu taxu ñu wax ak kaa bii firi aliyar na delt na ganaaw bu ci an topee kaa an hu bi maanaa taaxara nangu na yakeexu ak yakuxu benn waykat ne na lastu mimman yakeexu aw yastakinuuna ida kaafaxathu xaylu laaadi baxrul xasiif lastu den man mimman may koo xam ne yakeexu dana aliyar dana deltu gannaaw man bu ma xasee engagé du ma deltu gannaaw aw yastakinuuna wala ñuy mokk mokklu ida kaafaxatun dem bëri na xeex na ak moom xaylu laaadi fasi noon yax yakeexu ak yakuxu ñaari bax xalla giisiri sew na xalla jismuhu aw yaramam sew na mooy làpp na nangu na yaqullu ak yaqillu ay hazala mooy firi lapp na ismu faxal mooy huwa xallun aji lapp bil fas am na benn shahid waykat dina fasqiniha ya sawaad ubna amrin inna jismi bada qaali la xallu inna jismi nekk sama nijaay sama yaram la xallun aji lapp la bada qaali ginaaw sama nijaay wa kaa qalla ay hazala hazala lapp na hazala bi siraa na ko hazala ficlun maadi faala bil faxi la boo xam ne daa si dàmm comme ni ngay jàngee nasara yansuru hazala yahzulu madaram di hazlan léeg-léeg ñu dàmm ko muy huslan foofu wa ismu faal mooy hazil wa kaa uniya dañ ko tëgg comme uniya muy mab ñu ngi mab ñu ne huzila huwa mahzul benn waykat nee na idal xaluusu min at tatwaabi qad huzilat
قد حضرت لا قلت نكو ففعله كعني بالحاج أو كتبا وإن هزلت بمن به اضطريت فذا موافق فعله للضرب أو تعبا فأنا بشكة دماجة أنه خزلا كن مهزول فعل بدأنا نعني معني وجان هزل نك وإن هزلت بوا فعل بدأنا ضرب يضرب مي فعل بفعل هزل يهزل ولا منك فعل بكثير من تعب يتعب هزل يهزل لا يقصد لنا أن يكون وقم نكر ينترم هزل يهزل كن مدار بدأنا نقول يهزل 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 يقصد هو الشطط أكشفت بيسري صرنا الدار كرجة مدارع ولم يضل تشط ولا تشط الدار بوكنتي باتي أرابي دي تأنيس دون تأمل علامة أمل الألف التأنيس مقصورة ولا ممدودة أمل ساو تأنيس دو مؤنث تأنيس معنوي دو ترو جيجل فهي رنجي جيجينا الرك لمني شمس أرض رمح قوس عسل دار دي كلابوك أك نار برنة كبات عربي وشطت الدار شطا مهما قربي ولا شطوطا أكثر بمعنى بعضا أما سعجل باتو شطوطا كي في لك وحري مهي كسر يرمان ليالا زر من تحب وإن شطت بك الدار وإن شطت دون تسرنا تشطو نص بيتري وونا الشيء درى ننقنا ينص أك ينص مصدر بدي نصا أقوى فهو اسم فاعل ناص أجوى بمعنى يبس يقال جاني بقبزة ناصة إندلنا من برمو بقبزة ناصة ناص وملن جوكو تاو تانيس بقبزة ناصة أي يبس حر بيثري تانجنا نهار بجد يحر أذ يحر دنا تانج حر النهار بمعنى حميت شمسه وهي وجهك فرحة بيك وتفعي بكذي ننغو يحر فن فيصلت آتيه فينك لا يني لمجيحة مضاعف على بالفقش ينك مضاعف باللازم نورنا كنسى المدارع بنطي ننغو دم ننغو كثرة كدن تفان كن لجو من يارنا ميب وانك باي الخلنا بولن يملا لمن ياب دون تلازم لن لك لا ينجفك لن تبرب نيك متعدي دم لو عندك وفي الشحاح بنا والضم فيه على لمح التعدي لذاك اللمح قد نقلع والمضارع من فعلت إن جعل عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين وهذا الحكم قد بذل لما لبذل مفاقر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قله جناب بن جنج فعل ضد من مضارع من ورمل من يفعل بلا شذوذ جنج فاعل بالكهر من مدار عمر ميك يفعل أمن يتجاد خياف ويحن يب بالتفصيل لذلك بن يتعب لي فاعل بالفخ من مدار عمر وبعد مهم تجن الزري أي كو والمضارع فعل مضارع من فعلت تفعل بالفخ إن جعل دم دفعنا الواو واو عينا مي عين بات له نيل فعل با أو لاما ولا مي لام بات يجاء دفنا دك به فعل با مضموم عين مي دم عين فعل بالفتح فعل لي بنتي
pété dañ koy mizan ci faala motax xaraf bu ndik bu ne rek mo nit de faawu baat xaraf bi ci digbi di aynu baat xaraf mu gi moy laamu baat faala wu fatti la rek fa ya xamna ñu mu ne nak bu fekke aynu baat ba waaw mo fa nek lolu nit de aju wax waye waaw ko dañ koy ragal sattu ko alif lu melni qala qawa la mo fi nekkon ñu ne qala lolu ñu tudde aju wafu waaw parce que aju wafu yi daan yenn yoo xam ne ci yaa lañ bàyyi ko yenn yi ci yaa lu melni baa qala baa qala lu fi nekkon qawa la kon aju wafu waaw baa li fi nekkoon mooy bayaa di aj wafu yaa agguñ ca li ñuy jàng tey rek mooy aj wafu waaw in juala alwaawu aynan lahu yujaawu bihi madmum ayn mu daal di wax ne dangay dam ayn la qaala looy wax yaqulu aw laaman wala fiilu bi daa ragg ca laam muy ca xaraf mu juba sa raggee waaw lu mel ni daa lu fi nekkoon daa wa moo fi nekkoon waga moom lañ fëkk alif loolu lañu tuddee manquusu waaw moom it mu daal xam nga da nga koy dàmm ne yadu yujaau bihi madmuma ayn kon ci gàttal lim la wax mooy aju wafu waaw ak manquusu waaw seen mubaare o da nga koy dàmm luzuman fi l ayni wa galabatan fi llaam waaw bu dee aju wafu waaw moom luzuman dañuy dàmm mubaare o la manquusu waaw galabatan li nopp li gën a bëri mooy dañuy dàmm mubaare o moom it mu jox la ci ay misaal comme lu mel ni saa yasuu dana bon saa bon yasuu ak naa burna yanuu yooyu mooy aju wafi wa ka yadu lu mel ni daa nga ne yadu raga muy firi satna nga ne yargu yooyu mooy manquusu waaw yi nga ne ko waaw wa amma maata waaw maata nag lu tax moom ñuy wax yamiitu di miitu di wax yamaatu mu ne wa amma maata yamiitu wa yamaatu gannaaw ba mu nangu woon yamuutu ba noppi lu tax mu nanguwaat yamiitu ak yamaatu fa li anna maata taatika qaala maanaam daa nekk comme qaala qawlan maata mawtan ajwa fu waaw faala bil fax nga di ngay jàngee qaala yaqulu maata yamuutu waaye wa xaafa daa mel ni xaafa xaafa faila bil kasri mii bàyyi ko ci xaw wi fa muy ma wi ta bu boobaa nag mudaari oba dañ ko doon fataa mu jox ñu yamaatu comme ni ngay jàngee yaqaafu waaye moom faila bil kasri daa man ñaari anam fataa ak kasra moo tax mu nangu yamaatu ak yamiitu walidaa qoria dañuy jàngal quran ñenn ñi jàng yaa layta ni mittu comme warx ñenn ñi jàng yaa layta ni muttu min maata yamuutu di bammi wal kas wa maskuruha ba mu nekkee comme xaaba faila bil kasri ka xatiba daa nañ xatiba maanaam daa nangu ñaari anam dangu nañ wajhaani fihi min axsib yaxsibu yaxsabu léegi maata nag yamuutu yamiitu yamaatu nga bañ koo jaawaleeg yumiit yuxii wa yumiit yumiitu moom du mu jarat masiidum fii fu mu bàyyi ko amaata afala la afala yufilu amaata yumiitu bokkul ak dara li ñuy wax benn saar tënk na ko ci bayit
wanane mata mudara on man na ñetti anam muy man mana'at zawjatuhu minhu al-madid kada yamutu wa yamatu wa yamit wa hadha al-hukmu bila aqli aqli moy dammu aynat mudara qad budila jo'ir nako lima ñeel fi'lu bo xamne li badzi mufaqirin ñeel na notu aji fowé kon way wote dina ci dam lañu jang nañ aji wofu waw man khusu waw ñettel baangi ni moy badzul mufaqir badzul mufaqir nak bu ñe dam mu daru ba walaysa lahu da'ilun min kithar al-'ayn na fekk amul luy waral ñu kasra aynu baat bu amé luy waral ñu kasra ko rek dañuy bayyi badzul mufaqir fa def dem kasaju lutax dañ ko wax legi kon bu dé amul luy wote jëme ni kasra badzul mufaqir mudaru am dañ koy bammu wa halqiyan donte da am harfu halaq huruf al halq juroom ben harf la wi al hamza ak al ha العين أك الغين أك الحاء القاء جرم بين حرف يوم من يبدأ حروف الحلق يوم دني وات جميت فتحة دم كجانا تكرم دم كأمن أنك عين وبعد ولا تلام وبعد بكون ته بعد المباخر دم كي بامو كم لم فقرني من فوق روان تأمن ففقرته ma fuguro wante ak mom ana afquruhu afqu dabam ya faqara amma harfu halqati ayn wa yatawu dam ngoko afquruhu wala sha'arni wa yantana man sha'artuhu ma wayanta ak mom ana ash'uruhu wala sara'ani berena man sara'tuhu ana asru'uhu mako nopti bere mako dakk bere wa shadda jad naqiyas kama fil qamus qataman yaquluna agman faqatamtuhu ana ahsi bil kas ana ahsimuhu wulu da jad khayat lan khayat moy dam ahsimuhu lol la ngi tudde way no mel non mom ngi tudde badul mufaqir ويجيء دنا ذكر فعل الغلبة فعل النطق دون فاعل مثال بمويلوف ويكد بيغن إن الفرزدق سعرة ملمومة قال فليس تنالها الأوعالة كم يكير لي وردنا كدام الأرض ما يبدو المباح ngoy japp bu baax aji wofu waw man xusu waw badzul mufaqir walaysa lahu safek ñeelu ko da'i luzum min kisar al-'ayn aji wote waruk ñu kasra 'ayn nahwu khala lu melni khalaahu bi fi bañ nako bo amé qalaani bañantana azman fa qalaytuhu ma bañanta ak mom ana aqlihi bil kas badul mufaqir la waye day manqusu ya da manqusu ya day xat gene ci kaf mura aqlihi fal kasru fa taqulu wala lana ni bay'ani fa bi'tuhu ana abi'uhu jayant ma ak man ma jayant ak mom ana abi'uhu ngir lan ba'a aji wax lan la ya day wote gene ci kasra motax bimu nekké badul mufaqir nga kasra na abi'uhu batay wa'adani fa wa'adtuhu ni dehlante ak man ma dehlante ak mom ana a'iduhu bil kasri ngir fi'lu mithal ta fi'lu mithal day xat gene ci kasra ak ni muko wax qalani fa qalaytuhu ana aqlihi ngir day manqutiya على انها يائيه تيجي جابني قلا منقوص ياء
wa illa budé ñu japp né man xootu waaw la kon fa bam man xootu waaw mom kenn rek day waral nga bam ko waaw mala guti babul musafir doliko muy ñaar ñi xëc ci jëme ci bam fa bam li babul sahr wal waaw la ka xawli kon ben shaahir bo wonné kullun lahu niyyatun fi bu'd saahibihi والحمد لله نقلوكم وتقلونا دانيو باجانتي لين امغين يينه سي بان غين ما باج مان امنا يينه سي بان دي مانن باج كون ما ني سنت يالا نقلوكم دان لين دي باج وتقلونا ني نون لولو واخ نقلو دي بامي غير جابنا ريك خلا من خوفو واو ومن بقنا جبت قوله لو شاعر بون الشمس طالعة ليست بكاسفة بيت بون غلب بجام لور موي الشمس كاسفة ليست بطالعة تبكي دن المبت جوي عليك تبكي دن المبت جوي عليك تيو بعد بكى يتعدى بعلى فما بكت عليهم السماء والأرض إذا وحق البكاء على tabki alayhim tabki xam nga baka jena momit ci man xude la bok man xufiya yabki dana joy waye fi dafa yor maana babul mufakhir moy tabki dana nop ci joy babul mufakhir la waye comme amna luy wota jene ci kafa dañ ko xaxalane tabki nujuma layli moy biru biru guddi yaangi feen wal khamara ak wer mansubun ala dharfiya yani muddata zuhuri nujumi layl fa bakaytuhu joyant nama ak mom fa bakaytuhu kuntu abka minhu mako dakona joy woné ana abkihi bil kasri ngir donte babul mubakhir li da am lay wota gine di kasra yi di bop day leral ma lo wax legi rek bay bi nim ko inde ashamtu tala'atun li wer moy ashamtu kaatifatun run martial ku genn adna banan ko jent bi sax mi ngi muru feñul ngir sax faat lay ko bi tala'at waaw lan mo waral nak fi'lu bi budé babul mufaqir am lu wota jeme di kass la ñu kass la ko damatuñ ko moy la ir ngir muqtadi kasr ayn aji saqu kasr ayn id yuzahim wahtu wibu an ta ma yad'u ila dhamm lu wota jeme ci dhamm yatwi dana lem mom mi wota jeme ci kass la kullama lepp lo xamne sadala الضم لف لو عم دامو يور نك فعل بالفتح بو امي لوي ووت جيمي سي ضم تاي ووت جيمي سي ضم جانغ نانكو اجي وفو واو من خوف واو بذ المفاخر با جا داف رك موي سيوي ضم سيوي موم لوم مو اوف دولي لوم موم انا فعل بنك bude amna ben ci yoy di wota jeme ci bam dalli ga mudaaf la mudaaf mutaaddi li wota jeme ci bam moy mu nek aji wofu waw wala manqus waw wala mudaaf mutaaddi wala dabbu mufah dola bi bo ante li xat jeme ci kafra li xat jeme ci kafra dang dang legi moy aji wofu ya manqus ya fi'lu misal wala mudaaf lazim aji wota jeme ci kaxa je moy mab motax mo yatt yi dana lem kullama sada lolu bo ci beugé misal jeru sori baad yim tuddu ni rek leral nako lu melni yatt wi tawa tawa lemna lafifu da am ñaari harf yu rag lafifu mafruq det lafifu maqrun ñaar arab rag yi ñoo sax ñoo lënkolo ñoo sax lo bo xolé digg bi rag yow
kon da nga nan lan la aji wa fu waaw day xati jeme ci dam waye lamu badde ragga ya nga ne man xof ya la day xati jeme ci kasra ñun notal lol di wota jeme ci kasra ne yaqtu wi bil kaf kon luy wota jeme ci kasra da ap doole luy wota jeme ci dam ak fatah waye gënaaw mak dam mo pa doole kasra ap doole dam tafu mo nit man nga jël misal yaddo bobu bone da'a amna luy wota jeme ci fatah muy lan harf alaq bi ta aynu bat waye da am luy wota jeme ci dam moy day lan man khuf waw ñu not motal dam gi ne yaddo kon nga xamé ko non yatwi kullama tadala kama ray comme non nga gité ko ci yatwi joju rek man nga dey jël lan misal waka yashwihi shawa moy wajna moy lu melni ak ndawal wala jeun wala lu melni ay gerte yoy ñi jëfat yi dama arba lek yépp buñ koy lak pour nit man ko lek mo ñu té shawa mashwi shawa kadhalika mo tawa ñoo bok ak lafis maqrun la bo xolé aynu barbi da nga nan aji wax waaw la day war jëme ci bamu nga xol laan nga fekk muy man xootu ya di wota jëme ci kasra ñu notal kasra gi ne yashwi kadhalika nawa yanwi lafif maqrun nak koko fekk ayn ga moy nek waaw lam nga nek ya waye ayn ga nek ya waaw mujj ci lolu amul ci waaynu arab ono ara wa taqdim al yaa muhammad وكف فقل جالب فتح أجي بج جنيتي فتح إذ يزاحم وحتوي بوغن تيك ما يدعو إلى غيره لي وات جنيتي لنين لد الفتح موي لي وات جنيتي بام ولا كف ومنعو ترك مومي وات جنيتي فتح ما لغا قمنا سأل الله نك فعل بي بو أمي لي وات جنيتي فتح أم لي وات جنيتي لنين رك موغم دام ولا كف fata mo gëna new doole nang ko fek bu amé li war dina ci dambu damal bu amé li war dina ci kasra momit yad'u ila ghayrihi yad'u bi misal la ci waxon nañ ko da'a harfu al-ba'i non waye man qusu waw ge ta da nga nan yad'u wamna'u ma sa'ala ayi wota jeme ci fatha nak nga xam ko moy fi'al bu am harfu al-ba'i في عين الكلمة أو آخرها شروف الحلق جرندا لو عم نقول ليش ورمل من عين حلقية أو لام كذلك لا فاين حرف حلق في فاو بعد كنتو لسكونها نجر فاو بعد نكي فاو بعد بوين دي مدار فاو بعد من تزول دي سكون وشذ جابنا قياس لمن أبا harf alaq min ci faaw baat waye teewul fataw nañ ko ne yaqba ya yaqba ta gis nga man xoos la waye teewul rek fataw nañ ko am mok aqsa ñu ne ya aqsu ak abba ñu ne ya abdu halaka halaka kadhalika yahlaku inda al qamus waye li gëna ci mooy yahlaku bi bo xamte imaay do ila ghayri min jalib dam aw kaf ka yadhu ak yanu ak ashharuhu ak yadhu indi na rek ñent misal ngir yadhu dam ha tala bu nafi am luy wota jeme ci dam moy man ko fo waaw yanu dam ha tala am luy wota jeme ci dam moy addu wa fo waaw ashharuhu kadhalika dam ha tala xam luy wote jeme ci damu moy badul fakh mok ana as'uru ash'uruhu ad asru'uhu asquruhu yayab man nagn ko misal ad yad'u yad'u al yatima wala yahuddu ala ta'am al miskin yad'u day mudaf mutaaddi
di wote jeme ci dam waye amna harf alaq ci ayna lam yeb ñu idaan ko muy do harf alaq kon do dam ji mo fa dox waka yaqiu wa yabiu wa ya'idu ñettay mom day metal taal bi am li wote jeme ci fatha ba nopi amable wote jeme ci kasra ñu nodal kasra lu melni waqa'a yaqi'u ngir fi'lu misal ba'a yabi'u ngir ajwa fi yaqi wa'ada ya'idu ngir fi'lu misal mom wala waqa'a yaqi'u ka'a mom day mudaf lazim di war jeme ci kasra wala yaqi'u illa shububan ludul rek yenn yu da taxa wa illa ma agudul lo xamne ka ba' melna ni ba' wa sa'a ba' moy wada'a fi'lu misal day wota jene ci kasra way harfa la bi ci lam ba day wota jene ci fatha teewu ñu na taw ko fatana yaba'u wa sa'a sa'id arfa la fi ayn baynun waye man khouf ya la day wor gene ci kasra ñu notal ko ne ya sa ñu notal fata ba lolu kenn xex fata yi gëna neew doole di not kasra kasra mo ëppoon doole yi mom fal fat bañ leen lan fata mo da mané illa shububan faqad yu'lamu al-wawu fa'an min jawalib al-kasr nazran أو لاما من جوالب الضم قليلا كما يأتي الواو فان ويفعل مثال دون قد جنة كرر لجل حرب على عمرك لون نظرا لون نيو لا تلو ضايا لذا أو لاما من جوالب الضم بفك يبجي جنة الضم مؤم منقوص واو لجل مومي فتا عمرك kama yaati dana ñew ci kanam gisa baar yi bayiko xal dañ leen wax la ben att ne la bi nader la moy lu neew nga koy gis wala ñu la khalil la ni bari wul waye mo tane dal neewul bu upp dañ leen ñu ne nasru moy da neew ta doye di bolé xamu ni wala wa illa ma tabaa wa sa'a moy lo xamne rek faaw baat ba day waaw